parce que ñun dafa am lu ñu gëm boo xoolee dëkk bi dafa am lu ñu gëm d'abord mooy bon si vous vous rappelez de ce qu'on a hérité du patrimoine culturel c'est le jom le ngor le ful le fit et le fayda. doo ko waxaat. waaw dañoo hérité ci patrimoine culturel. le jom le ngor. le fulla le fit le fayda ak fayda. gis nga ñi juróom yooyu. jeune bu mu nekk ci yow di nga war a jombale sa bopp sax naan damay jaar ci ndox mi bu dem Espagne waaw parce que nag jom dafa baax jom nag mooy tax nga mën a liggéey. dëgg la waaw soo amee ngor tamit doo def loo war a def doo war a dugg si loo war a dugg boo amee fit tamit soo nekkee ci yoon doo ragal. doo hésiter parce que boo nekkee si yoon di hésiter rek c'est parce que yow amatoo fit. donc il faut nga am fit tamit parce que émission bi ba ma fi ñëw tey dama jàpp ne man li may dem di waxi sama wareef la sama devoir la am naa droit wax ci réew mi ma ñëw toog mais boo ragalee doo ñëw donc da ngay am fit. donc loolu mooy li nga xam ne mooy li xale yi manqué lu ci ëpp. kooku du problème éducation. éducation de base la moo tax may interpeller parents yi toujours surtout les parents qui sont à la maison ñuy veiller ci xale yi soo xoolee tey ci école yi. moom ma xam nga secteur boobu laa nekk. waaw parce que bëggoon na laaj man est-ce que vous les enseignants vous n'avez pas faute est-ce que lu am tey aussi vous n'êtes pas un peu responsable de cette situation. parce que ñun parfois dañuy sonn Cheikh li ñuy sonn mooy nous sommes pas aidés par les parents te soo xoolee les filles qui réussissent à l'école. waaw sont plus nombreuses que les garçons. lu tax loolu. merci bonne question xam nga lu tax. déedéet. ce sont les filles généralement qui sont entretenues à la maison. doo ko wax ci wolof. maanaam jigéen ñi ñoom la ñuy gën a toppatoo kër ga ñoom la ñuy bàyyi xel ñoom la ñuy surveiller mais xale bu góor bi mën na fanaan sax kër copain mën na yendu kër copain mën na fa añee te papa ji du garaaw parce que c'est un garçon xale bu góor la amul problème mais su dee jigéen la ñemewu ko moo tax soo xoolee léegi ci école yi les filles jigéen ñi ñooy jël première place yi am na suñu classe boo xam ne premier bi ba 10e yépp ay filles lañ amul benn garçon et le dernier de la classe c'est un garçon. kon mu wan na la je ne suis pas macho càggante bi am na ci xale yi tamit il faut tamit ñu tàggataat ndaw yi. parce que analyse bu am solo nga wax. waaw c'est vrai bokk na ci suñu réalité. waaw ndax quand même suñu réalité bokkul ci ñun ñu bàyyi jigéen. waaw muy dem fu ko neex. waaw rawatina xale di def lu ko neex. waaw donte en Europe dañ naan la boo amee 18 ans rek. waaw génnal sa kër waajur nga dem. mais fii même boo amee 18 ans sax keroog la say waajur di gën a jël seen bopp di ko teg ci yow si la ñuy gën a vigilant mais bu dee góor gi moom. boo demee ci biir classe da ngay gis xale bu góor bi ni ñuy toppatooyee xale bu jigéen bi ci sa tenue bi solu bi ak nu muy respecté li muy sol buy ñëw école sax doo ko gis ci xale bu góor day ji xale bu góor boo xam ne kenn xamul kañ la gëj a watu pas correct du tout te pourtant ay parents am la bàyyi kër ga ñëw mais yow enseignant bi loo ci mën mais mënoo ñëw ne xale bi demal nangami ko c'est comme si sax tu manques de respect à la famille. te yéen du ngeen dóor seen élèves yi parce que bu njëkk de ñu ku mësoon a gis. à commencer par man. sama professeur wala sama enseignant. ki may jàngal. wala sama maître sax laay wax. parce que bon primaire la woon. à partir de secondaire bi nga commencé am ay professeur ainsi de suite. mais ba foofu ku ma ci mësoon gis damay daw. du ma ñeme tas ak yow ci mbedd bi. si parce que bu ñu la jàppee dañ le lendemain dañ lay dóor ba nga bëgg a dee. le lendemain mais yéen dañ leen tere dóor léegi wala. maanaam léegi dóor bi dañ ko tere. mais boo xoolee ci dans le moyen et le secondaire il y a d'autres moyens mooy remplacer dóor bi moom xam nga élémentaire la doon ëppee. dafa am ñoo xam ne dañ doon exagérer ci yooyu. parce que tamit nit ki man je pense que quand on corrige ça ne signifie pas que dañu war a blesser. absolument parce que corriger ak blesser c'est différent. nit ki mënoo di ko corriger pour benn opération mënul 2+2 nga bëgg a damm tànkam. des fois ma gis ay sévices corporels yoo xam ne vraiment doy na waar. wala nga xaañ ko ci bopp. dama koy gis sax ci sëriñu ndongo daara yi nañ ma baal ci kàddu gi. oui saa ñu jàpp taalibe dóor ko ba yàlla yërëm ko. vraiment damay gis lii ma ne lii moom jaaduwul du dëgg du yoon. du jaaduwul mën nga corriger nit mais doo ko dóor ba gaañ ko quand même. gis nga même si côté boobu noonu. on remercie nos talibés franchement parler parce que tey à Dakar les talibés sont très importants man dama koy wax. parce que booy saraxe ñoom ngay wëri. te muy dëgg. booy yi tey boo yoree sa soow wala sa sucre di ko saraxe talibé ngay dem wëri. mais mën nañ ko gën a rafetal mën nañ gën a toppatoo xale yi parce que nag lu njëkk ak léegi bokkatul. parce que xale buy dox def tànku neen
wala mu def yenn melokaan yi du am entretien loolu aussi da ngay xalaat suba est-ce que bu attrapé benn maladie mënu ko sonal est-ce que mënul wàññi espérance de vie am. parce que espérance de vie aussi dafa am solo ñi koy xool te ci lu bëri di dal mag ñi bañ nekkee ndaw la leen daloon. loolu mooy danger bi ci sàgganee xale moo tax toujours man su may jàngal élèves yi damay veiller ci loolu toujours dama leen di bàyyiloo xel ci seen santé voilà surtout yooyu nga xam ne mooy tax ñu mën a gudd fan man fi yàgg lool. ñun de ba ñuy jàng. waaw xalaatuñ dem école te sangu laa ilaaha illallaah boo ñëwee te sangu woo ba maître bi jàppale di nga xam ne keroog lépp dëgg la. léegi fii macha allah xale jigéen ñi moom macha allah mais côté góor ñi moom. parents yi moom képp ku may seetaan maa ngi lay ñaax ni ngay bàyyee xel xale yu jigéen ñi dee ko bàyyee xel xale yu góor yi. mais loolu danger la wala du danger le fait que jigéen ñi jël pee wala déet question bu xaw a nekk question piège la. waaw keroog maa ngi koy wax xale yu góor yi di leen tooñ may leen gis nga fii ngeen di toog Sénégal day am présidente de la république hein. te muy dëgg la. ma ne leen bu boobaa xam nga lan mooy danger bi. ñu ne non monsieur may leen le danger mooy léegi moom bu doonee présidente de la république du Sénégal son mari va devenir quoi ma ne leen gis nga bu boobaa moom day am beneen influence boo xam ne mën na andi ay problème ci gestion am wala ci doxalinam je ne suis pas contre nag que ëllëg une femme doon président de la république du Sénégal mais bu ñu bëree jigéen parfois xolu jigéen ku ne xam na nu mu mel seen yërmande ak fu mu tolloog seen yooyu bon yenn ñi góor moo koy mën quoi moo tax sax ñuy wax naan may indiwaat ñaari choses yoo xam ne toujours dama koy leeral mooy le fulla ak la fayda on vous dit góor fulla jigéen fayda vous savez pourquoi. déedéet. merci fulla maanaam caractère la Cheikh bu ma ne ko jàkk dinaa xam ne damay dugg wala du ma dugg Cheikh moom fulla parce que Cheikh moo ne ci kër gi am na ñoo xam dañuy bëgg a dugg waruñoo ñeme di dugg noonu ci kër gi parce que am na ay yàqkat lañ kon Cheikh bu amul fulla kër gi ku nekk day dugg di génn mais nag mère bi moom fayda lay am fayda mooy la femme elle est généreuse et koy seet sama doom reetaan kafal la dugg toogal xaar ko mu toog nga jékki-jékki gis ko ak sa doom mu taal cigarette ci néeg bi mais attends yow yaa fi dugg léegi mu ne waaw mu ne génnal ci biti te bu fi ñëwati na gëj tey ngay ñëw ci biir kër gi parce que yow da nga yàq sama doom ba pare yow juboo mère boobu amul woon ful la parce que accueillir na ko bu baax ubbi kanam gi mu dugg mais ba booy bi bëggee dépasser leen indil na fayda nag teg ne ko nag waruma la ful la waaye dama lay wan fayda ci biti loolu moo tax ñu ne jigéen fayda parce que la femme warul tëju surtout sax boo xoolee tey jigéen am na yoo xam ne sax bu koy tëj mën na am problème ci wàllu relation mag yooyu noonu. ci ménage am yooyu moo tax jigéen moomul ful la fayda la moom buñ ko bëggee teg wala mu ñu bëgg a dépasser limite rek dafa war a wane boppam nga xam ne kii ko am fayda la. waaw waaye léegi nga gis jigéen bu am ful la mais du am fayda loolu day am ci société bi. waaw. boobu musiba la. bon très bien toi tu comprends. daam mais ni jigéen ñi daam gàcce ngalaama de. macha allah non gàcce ngalaama parce que boo demee ci structure ak entreprise yi. waaw wax dëgg neex yàlla ñoom nga fay gis ñoom ay jàmbaar lañ dañuy te. lu très tax ma ne la sérieux très sérieux ils sont très sérieux. très ponctuel. ils sont très ponctuels. te dañu fonk seen liggéey. dëgg la. mais gis nga les hommes là. waaw noonu lu yàlla xam doon ils sont champions en sama retard. classe gi. ñoom ñooy tardé du ñëw heure te lu yàlla xam doy na. lu yàlla xam doy na léegi da ngay gis sax comportement yu jigéen waroon am. waaw ñoom seen bopp ñoo koy am. ñoo koy am c'est le monde en envers hein. si mooy li ma la wax rek fulla bi ma la wax parce que sa liggéey war nga ci am fulla ba kenn du la yàpp absolument mais jigéen ñi léegi ñoom ñoo am fulla ci liggéey bi ñoom ñoo ci am fulla. ci am fulla bu mat sëkk ah. et je te donne un exemple si vous allez dans les banques. où le travail est très sérieux. la plupart du temps les dirigeants ay jigéen la ñu doon seetlu nga lool. même caissière yu ci bari sax ay jigéen. seetlu nga lool parce que vraiment bëgguñu dara rëcc. parce que banque c'est sérieux. absolument donc gis nga kon li ma lay wax. du question marketing bi ñu bëri ñu defe ne marketing. déedéet du loolu attirance beauté bi wala loolu nangam mais elles sont très sérieux. du loolu. gàcce nga dañoo vigilante aussi. oui dañoo vigilante loo leen wax tey suba boo ñëwee xamal nañu moo tax ñoom ngay gis foofu parce que loolu dafa nekk domaine boo xam dafa doy waar. te aussi ñun góor ñi parfois yaa ngi li nga wax lu yàlla xam doy la. yàlla xam doy na. waaw kenn mënul wax lépp waaw kenn mënul wax lépp. waaye nag loolu yëpp mën na deferu ci comme ni ñu wax xoolaat la formation des jeunes. depuis bas âge. ñu xool éducation bi parce que xale bi dafa am éducation bu war ci moom
tout ce qui se passe actuellement dans le monde particulièrement chez nous dans le Sénégal maanaam li xew ci réew soo xoolee lu ci bëri ñàkk tàggat ndaw ñi la jikko yi ca bas âge la ñu tàggatul